yoonu tool ci démbi réew mi fas yéene ànd ak surtout démbi réew mi ak groupe bi ànd ñun soppe ya xarit yi am di jàmmi ñu dem Njaween dëkk bu ñu romb góor jigéen mag ndaw leer ba si ngooci mbaa pikk peel ñii nga yore seret ñu ngi buubi xeer di sëkk yore dagg-dagg yeta ne ñoo ngi moom ba balaa ñu yegg ci Njaween ma ne waaw lii de baax na ba ñëwee ba jum Njaween gis waa Njaween yëpp génn ma xool seen maam sa gannaaw ma ne ko du dañ maam kañ fépp fu ñu defee lu baax donc fa gis ma daal di tànk ba yegg ci nuyu ko maam fay ma ne ko waa maam li ngeen def ni mu ne ma doom ba nga jaare si yoon tey ak ba nga fa daan jaar ndax benn la ma ne ko déedéet mu ne ma pesam kanam borom moo koy fajal boppam de ñun de ñooy defar suñu yoon suñu jigéen yu wéradi ak suñu màggat ñoo ci jaar moo tax ñu koy defar kilifa yi nag ñu ngi leen a xaar si loo xam ne mënuñ ko muy godoron ba si ak courant waaye lu ci mënta doon rek ñun nañ xalaale yoon yi defar ko ndax ñoo ci jaar yoon ñëpp ci jaar te mën na ko muy dëgg maam waa maam lii moom xalaatam mag la kañ ngeen ko xalaat mu ne ma doom maa ko xalaat de man ko maam noo ko defee mu ne ma gannaaw ba mu ko xalaatee nag faa bind ay bataaxel jox ko sama sën mu jox ko dëkk yëpp kenn ku ci nekk liir ko mën a waajal bés bi mu ne ko maam waaw nga bëgg a dugg kër gu ne mu ne ma déedéet ñun buñ laan yëgleem gannaaw buñ julleen jàkk ja ba génn la ñuy wax kenn ku nekk wax sa njaboot ñaara la yëgle ba nag ñu tëgg ndënd mi mbaa jollooli gi ñëpp génn na fa ñu xàll yoon ma ne ko te muy dëgg maam waa maam lii xalaat bi fan ngeen ko jëlee mu ne sama baay nii la laan def ma ne ko mu ngoog maam lu xolof da wax doom june tëb tëbinu baayam mooy raq ndiggam maam jërëjëf yéen de xam ngeen solo lool yéen a ngi seen nampatal xale yi su yu baax yi nga xam ne mag ñi ñoo ko laan def kon yoon a ngoog xàll yoon am solo su yoonu tool ndax kat bala nga daan naan nefa te yoon ñëpp fay jaar waliyu ba si wayu kon dëkk bu si ne na nga waajal sa diggante dëkk ak moram kam nga jéem koo defar ndax kat lii la maam yi nekkoon yoon ñëpp ci jaar waaye bu kenn wax ne sama yoon nekk ci diggante dëkk ak dëkk ba maam jërëjëf ba beneen incha allah su yoonu tool